jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy door rek kii di Mamina Daffé daal dinañu koy teg loxo ba daal di ko placé rek garde à vue moom mi nga xamante ne rek moo nekkoon ancien coordonnateur bu Prodac daal dinañu koy teg loxo ginnaaw nag ba ko division d'investigation criminelle tegee loxo di dikk moom Mami Daffé mi nekkoon ancien coordonnateur bu programme des domaines agricoles communautaires ñu dippee ko nag Prodac daal dinañu koy teg loxo rek niki démb ñi ko jàpp nag di division d'investigation criminelle di dikk ci ndigalu nag pôle d'instruction bu ci ndigalu nag pôle judiciaire financier la ñu ko daal di tegee loxo la ñu koy toppee rek mooy faux ak usage de faux ak wàllum luubal jëmale ko rek ci moomeel bi nga xamante ne askan wi ñoom ñoo ko daal di moom bu ñu sukkandikoo nag ci libération mi joxe boobule xibaar ab société bu siiw lool nag bokk na nag ci boobule coow mën naa maanaam daal bokk na ci mafia bi nga xamante ne rek jamono ji nag teg nañ leen loxo bu mu ñibbisee nag foofu ca diwaanu Sierra Leone yàggul dara moom Mamina Daffé nekkoon ancien coordonnateur bu Prodac jamono ji ma nga nekk nag en garde à vue moom ci jëm boppam rek daal dinay wax ne nag dafa dal di feebar ci naka noonu nag lañ ko rawalee fi nga xamante ne rek moom mooy hôpital waaye xaritam bii di Ibrahima Cissé nekk gérant société Tida nag daal nañu koy teg loxo ñii di enquêteurs yi nag ñu ngay wéer rek seeni enquête ngir indi ay leeral rek ci faux ak usage de faux ak surfacturation yi nga xamante ne rek moom lañu gis nag ci boobu les audios yooyu les auditions nag door nañ ko ñeel paiement irrégulier bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def nag ci entreprise bi ñu dippee Green 2000 ba tey bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi joxe boobu lee xibaar nag ña ngay wax ne rek am na ab koppar yoo xamante ne rek jot nañ ko ca luubal ak benn marché boo xamante ne rek financé nañ ko mu toll ci 1,3 milliard de francs CFA nag waaye loolu yëpp ay faux document daal lañ leen tegal ci table bi ak 200 millions de francs CFA yi nag jox nañ ko frère kii di Souleymane Jules Diop ngir mu ut ci ay moto pompe ak ñaari woto ba noppi daal di luye nag ñaari oto yu toll ci 37 millions de francs CFA ci ministre Abdoulaye Diop ba tey rek réduction des comptes bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def nag ci mbirum 29 milliards de francs CFA yu Prodac yi nag te ki nga xamante ne rek moom mooy Mame Mbaye Niang nekkoon fa nag ministre moom daal di nañ ko cay tudd foofa ci inspection générale des finances ginnaaw nag yëf yi ba mu déclenché boobu léegi coow sax moo taxoon ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko mënta nekk candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni rek daal nañ koy génn ndax nag ci boobulee dossier dañ ko ca daanoon juróom benn weer yoo xamante ne rek dafay ànd ak 200 millions de francs CFA mu daal di koy jox Mame Mbaye Niang comme ndàmpaay boobulee mbir nag ginnaaw loi amnistie bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall nag voté woon na ko ci assemblée nationale moom moo ko daal di raggoon du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar